Pour suivre votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Auzubillahi mina sheytaani rajim bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu di sant Mame Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina di ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi di ko ñaanal Sëñ Amdi Xadi ñu fi toogee jotaayu Mame Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal mboolem jabootu lislaam gépp ñaan suñu borom defal ñu jàmm ak tawfeex ak tey silencieux di santaat bu baax nag di wax ne boo leen ñu gisee ñu toog nii ci daaray Mame Cheikh Ibrahima Fall yaakaar naa kenn ku ci nekk war nga sa xel war naa dem ci lu baree bari muy daaray alquran muy daaray tarbiya di daara joo xam ne nii tamit suñu seex jëmm yàlla na suñu borom doole fayal moo ñu ko joxoon ko waa daayira Jazbul Murid muy kuréel gi nga xam ne mu lëkkale mboolem sëti Mame Cheikh Ibrahima Fall ànd koog sëti Mame Saliou ànd kooku seexi Seex Ibra Faal yi ànd kooku taalibi ak soppe yi kon moom kuréel la goo xam ne ni daal kuréel bu lëkkale mbooloo mu bari la ci biir réew mi ak ci bitim réew di nuyu bu baax nag di fàttali ak a soññee bu baax rek ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi ko sumb muy liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina mu mel ne daara ji bañ ko sos ak léegi xaw naa yàgg ndax ci xalifa ak sëñ Seex jëmm ci lañu ko joxoon ñu taxawe ko yal nañ ko yàlla fayal ak mboolem ña ko fekk ak ñam fekk ñëpp di soññewaat baax nag comme niñ ko daan defe rek mu jëm ci liggéey bi ndax ginnaaw bi nga xam ne miire nañ daara ji mi ngi toll ci téeméeri mètre yaatoo juróom-ñaar fukki mètre sëñ Muntaxa ñëw doon teg xeer wi ànd koog sëñ Seex jëmm ak njabootu Seex Ibra gépp ñëw teewee ko njabootu borom Tuubaa gépp bi nga xamee ne commencé nañ njàng mi yaakaar naa loolu xam naa dañ ci duggaat ci kanam waaye biñ commencé njàng mi xaw naa yàgg njàng mi ngi sori am na gone mokkal am na gone fàcc léegi nag ba nga xamee ne defar nañ mbaar mi dong yi jànge ak bâtiment bi nga xam ne fi lay xale yi dalloo ak wanag yi ak waañ wi ñu leen toggal ak magasin bi dafa desaan nag beneen bâtiment boo xam dañ ko fee sub bâtiment boobu ñu duppee ko Mame Seynabou Ndiaye Mame Seynabou Ndiaye nag yaakaar naa du ko ñuy présenté ci yoon yi ndax mooy way juru Mame Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ak Mame Saliou Fall ak Soxna Astou Diop kon kooku bâtiment bi buñ ko tuddee fas yéene fu góor taxaw jigéen taxaw fa fu góor jàng jigéen war na faa jànge ndax alxuraan fu mu tuddee góor lu ëpp tudd na fa jigéen kon nag ñu fas yéene bâtiment bi yaakaar naa mooy fondation boobu ñu gis ñu ngi guddee ñaar fukki mètre yaatoo fukki mètre ak juróom muy bâtiment bu yaatu boo xam ne ni dañoo fas yéene dong yi jigéen ñi di fi jànge dañ ko fas yéene def itaas kaw gi ñu fi la donga yi jigéen yi fanaan suuf gi fi la ñuy jànge yaakaar naa loolu nag buñ ko waxee budget la bu yaatu boo xam ne ni ay millions yu bari moo koy def waaye nag ginnaaw ba nga xamee ne kilifa yi ñu ko seqal ci liggéey bi kenn ku ci nekk la nga mën yaa ngi ko ciy def ñoo ngi ciy soññiwaat mbokki taalibe yi bu baax a baax a baax a baax gisoo lii suñ ginnaaw ni ñu ngi fa war a mool ginnaaw suba ci àllarba gi mooy daayira moolkat yi ci àllarba gi ñu war nañ fee mool 8 tonnes yooyu ñu war a mool ngir mu war a dem ci tabaxu bâtiment bi kon nag loolu ñoo ngi ciy soññee muy ciment muy fer muy xeer muy suuf lépp loo xam ne nii jàpp nañ ne dana jàppale daara rek ñoo ngi koy soññ suñu mbokk jullit yi ko soññ suñu mbokk taalibe yëpp ñu jàppale ñu ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di ci soññee tamit ci wàllu dundu gone yi tamit ndax daara moom ku ko yor donte yaa nga cee góorgóorlu lépp lu ci waay man rek nga góorgóorlu def ko ci ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ndax xale yi ginnaaw ñoom ñu ngi fi féete ñu yoral leen seen lépp yaakaar naa muy ceeb muy suukar muy pepp muy lépp lu mën a doon loo xam ne daara na ko soxla woo tamit loolu tamit ba tey soxla nañ kon nag loolu maa ngi ciy soññi sama bopp di soññi suñu mbokki jullit yëpp muy biir réew ak bitim réew ci jaajëfal bu baax nag suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi nekk Touba Thiès di ci ay jàmbaar lool ak suñu mbokki taalibe yi nekk Mboora ak yeneen i gox-goxaan yi ndax yaakaar naa su ma ci limee dama mën a matal ñoom ñoo ñëpp ay jàmbaar lañ suñu mbokki taalibe yi nekk Ndakaar tamit ñoom ñëpp tamit ay jàmbaar lañ Cheikh Sidaati ñoom suñu Alaaji Jóob ñoom ak lu mel ne sëñ Ablaye Diallo sëñ Saliou Diouf su ma limee duma matal ak mbokki taalibe yi topp seen ginnaaw yëpp ay jàmbaar lañ soxna Nabu Fall te Dakar moom it nekkal fa gës bu moom Cheikh Sidaati moom it nekkal fa mbokki taalibe yi foofu ca Dakar ñoom ñoo ñëpp ñu ngi leen di gën a soññiwaat baax a baax ci liggéeyu Mame Seynabou Ndiaye bi ci soññ suñu mbokki taalibe yi nekk bitim réew
ku mel ne soxna Magu daayira maam Seynabou Ndiaye ñoom it ñoo ngi leen ci soññ bu baax a baax a baax xam ne liggéey bi seen liggéey la ñun ak ñoom ñoo ko bokk du ci soññ mboolem ñi nga xam ne ñu ngi leen di tudd maam Seynabou Ndiaye loolu nag yaakaar naa buñ ko waxee sëñ Cheikh Bintu ñoo ngi ko ci soññ bu baax a baax ak mboolem waa Ndar Fall yëpp ñu ngi leen ci soññ ndax sëñ Modou Ablaye jàmbaar la woon lool ci liggéey bi tey ku ci amoon ak taxawu la ku ci amoon ak bëgg la daan na fi yónni addiyaam ba pare tamit daan na fi yebal ak njabootam ñu ñëw di ci taxawee di ci soññ bu baax a baax tamit soxna Magu noonu ma ko waxee ci daayira ci bitim réew ñoo ngi ko ci soññ ñoom it ay jàmbaar lañ ci lool ak sëñ Saliou Ndiaye ak mboolem waa bitim réew yëpp ñoo ngi ci soññ ñëpp bàyyiwuma kenn ak sëñ Adama Baro moom it jiite Jës bu mu ca France moom ñu ngi koy soññ bu baax a baax di soññ mbokki taalibe yëpp kon sëñ Ablaye Ndaw liggéey bi mi ngi noonu xam naa dañuy santaat bu baax rek tey ñaan suñu borom dimbali ñu ba liñ fi yéene yëpp muy jàngale ak yare xale yi ak teg leen ci yoon yi nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon ñu suñu borom dimbali ñu ci ñu def ci lu kawe njort ndax jamono ji ñu toll ku am sa doom te yoroo ko xamal ne yaa ngi ci dansé kon nag ab yar mooy lépp fexe ko yar mu xam fi muy teg tànkam bu baax a baax xam ci li muy dugg xam ci li muy génn xam ci li muy nekk xam ne lu baax rek mooy li am solo lu baaxul moom fu mu mën a nekk rek loolu amul solo ba pare tamit xam ne kilifa tamit boo ko xasee am ñàkkoo dara boo ko xasee ñàkk tamit amoo dara kon nag loolu moo waral njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi samp daara ji di fi jàngale alquran di fi yar gone yi ngir bu ëllëgee buñ génnee mën a nekk bokk ci tànneef Sëñ Tuubaa kon xam naa dama yaakaar ne leneen li ci def si soññee bi moo koy bàyyee bokk taalibe yi rek sëñ Moussa Seck ñoom ak sëñ Laye Diallo ak sëñ Alaaji Baye Cheikh moomu Baye Cheikh Ndaw di nuyu baax nag sëñ Mamour Ndaw Alioune Badara Mbine di sax sama loxo sëñ Ibrahima Gueye day maa ngi koy nuyu baax di ko sant di nuyu baax tamit seen jëwriñ ñoom ñëpp muy Seydina Alioune koy nuyu baax di ko jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay yi nga xam ne waxtu bu nekk mi ngi koy taxawee ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall baabu nuyu kon maa ngi wàcc sama kàddu di nuyu mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp bàyyiwuma kenn muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw jël sama nuyoo nag ci daara ji nga xam ne sëñ Cheikh mi bàyyi góor mi nga xam ne ci wàllu jàngale mi ak saytu xale yi ak yu jëm ci wàllu googu moom lañ ko dénk loolu tamit maa ngi koy nuyu baax xaj na ñoo bëggoon ànd jotaay bi ne dafa xaw a tardé am ci liggéey bi mu nekkoon ànd ko way juróom loolu tax waaye moom war na fi yëkkati kàddu mbirum njàngale ak xale yi ak saytu baag yi ca war jàngale ak yar ak liggéey loolu moo tax. Suivre votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.